السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وغروب داري صفو نبي 2024 نجي دي نيو دي لاند زيارة ني اندي سينيو بند بو نجيك مونغي ملنو تاي لا نيي تامبالي نجانغ كون بو ديفي ني alwe bangi ni gis nga amagul dara defal len ni pour bin li gëna reuy defal len ko ni ngir ngeen mëna gis bindi gis ngeen li alif la gis ngeen li alif la gis ngeen li alif la alif lu mu bari bari fi la yem legi nak alif bu ñeké na melni bu nekké digg ay ta day melni ay ta bu nekké ci pegg day melni da nga gisaat benen alif nek ci kaw bind alif la ba legi waaye moom si kaw lay féete woo nga xàmmee ko alif la la alif beneen bi dafay nekk si catu bind mu ñëw def nii jàll ba si suuf ba te alif la ak beneen day def nii def nii def nii def nii comme trois ba léeg alif la am na ñu xam ne ñu ko bi day def nii nii rek nii rek nii def nii ba léegi benn la kon yéen seen alluwee fii lay yem tey alif rek ngeen jàng ngir ñu bañ a jaxasoo bind bi ngir seen jàng mun a gaaw lii rek ngeen jàng mooy alif lii ngeen jàng mooy alif lii ngeen jàng mooy alif kon lii bu mokkee alif yépp bu nekk si alquran mokkal ngi alif yooyu fii nag dafa lay jàngal alif bi nga xam ne bu njëkkee bu nekkee digg bind ak moom kese lépp rek génnul lii comme noy waxee si français wala wolof nga def nii tuddee ko a defaat nii tuddee ko a boo defee nii ñaari a mun koo xëcc ne a kon lépp loo jang si biir a xamal ne fii la yem soo gisee ñu jàngal leen lii dana ñëw si njàng bi ñuy war a jàngi bu ñu la buggee jàngal ay saar wala bugg la jàngal ñaan boo mënul yii doo mun a dem fenn kon lii nga jàng tey sa xel bañ a toppatoo leneen lul lii kese dégg ngeen dellu gannaaw wan leen ko mu gën a gaaw alif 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 ñee na alifun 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 benn la ñee na alif benn la fii alif alifun benn kaddu la wolof daf am nu koy waxee arab am nu koy waxee pulaar am nu koy waxee waaye du génn alif du génn alif fii alif la am na nu koy arab di waxee am na nu ko wolof di waxee
amna nako pular di waxe way du te alif la ñeena alif juwido ñeena alifu aju ci kaw ben rek la alif la tuddi fi alif la ñeena tudde ko alif alif ko dok ñeena alif tajjo ben rek la gennu alif legi li tudde ko hamza ñe tudde ko tiginte yep rek ben la ñe massa jaxaso ñi tam leg mom la fi nak ngay jange suma gisse lu melni ma xamne li moy alif jeexna jeexalna alif li alif la alif la pour rek sa jang muna yom alif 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 nga mën ko jang su mokke nga mën ko bind su jeexé ba jël ñent yi nga xamé lepp alif la way nak fi bu ñëkke ni lay mel digg bind ni lay mel ciatu bind ni lay mel encore bu mel ni ma xamé ko suma yeggé ci mom duma jaaxal way du té ño bokk suñu leen maasé ñoy bokki kon bu leen jaxaso sorul seen xel ak jang bi soriwul kon tay alif rek ngeen jang alif rek ngeen jang alif mu ngi ni a ali alifun dang koy wax ñoom arab alifun mo ngi ni alifun la tuddu da nga bax ko li te nga jang tay mo ngi ni legi nak mu fekke da nga gis lu mel ni xamal ne ala muy français muy pular muy wolof ala bu bo gis lu mel ni ala ci français ci ar ci wolof ci pular ben la wolof amna lu mel ni ñaar la bo bëggé xëcc dara ñaari ngay jël ñaari a ngay dajalé tuddé ko a ngir xëcc li bu mokké rek xamal sa jang day gaawa mokku day gaawa jeex nga baña sori fi nga jël ko copier ko ndank ndank la ci xol bu baaxa baax nga baña joom nga baax jang so bëgg gaawa mokal da ngay xol bu baaxa baax bu mokke rek nga xamni mokko na nga effacer ko nga bindat effacer bindat effacer bu yagge nga mokal comme nuy mokal yi mokale waye bo tayele kon man nak domun dara lo gis tan ko jem mun ko toggu tan ko jem mun ko foot tan ko jang mun ko auto naka nonu lepp lo gis aduna soko jangul doko mun kon li jang la mata ñu boko jangul bo jangul auto bo jangul toggu bo jangul alquran bo jangul français bo jangul dig bo jangul da ngay deg kon ñu sam jangal nga am ben mom bo mokal ko ñu def ko rek numu gëna yombé defo len arab ak araf yi français bi mu andak wolofal bi ben la bo ci mokal rek mo la dimbal ci benen bi bo ñu koy masi da fa lay dimbalé mu gaaw lol ci yow waye nak bo xamul araf yi nak kon do xam lu ñuy mas bañ bal na koy masal kon bu len yakamti ndank ndank ngeen di doxé lu jall mokku lu mokku jall na du ñewati de ngeen kon sen xarit sen soppé ngir yalla kessé yaaya li ko la senegal alhamdullilah rabbil alamin sen leçon bu ñëk mu ngi nonu
jël leen ko ngeen jàng nafar ku makkee yàlla ko moom ku mokkul nag ci yéen a du man.